أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني سفي أماني وسد براي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nuuru Daarayni Xidma fu ñu fi mën a nekk nu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen tey ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maas ñu defal ndimbal maas ñu itam defal ak njéggal ginnaaw nuyoo boobu ñuy ñaanal a Cheikh Mamadou Muntaqa sama borom bi tabaraka wa taala mu yokk aw fanam lool te dolli wéram gi lool ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam sama borom defal ko ci lu faw ko njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yëpp di jël suñu nuyoo ci kër gi di ko jaarale ci loxob jëwriñu kër gi muy jëwriñ Alxaaji Moor ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su nekk mi ngi ci di yaatal njàngaleem ku tedd ki yàlla na ko sama borom dolli wéral moom it dolli ko kàttanal ba lim ci yéene lépp sama borom defal ko ci lu faw ko njortam noonu lañuy jaajëfale itam suñu sponsor yi nga xam ne ñoom lañuy àndal ci liggéey bi muy 3e Modou Mbacké Mara Quincaillerie industrielle Dieng et Frères ak Nabdi Textile mel ni ñoom ñoo ñuy gunge comme ay sponsor ci jataay yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mbokk mi mel na ni waxtu wi nga xam ne ci lañ baaxoo di àndanteeg yéen saabu heure bi jotee rek mooy bu ñu dogee ba noppi ci seen jataayu koor ak i ngëneelam ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibi Cheikh Issou Thiam mel na ni waxtu wi jot na ñu fas yéene dellu si waat ak yéen rek comme niñ ko baaxoo di waxe saa su nekk ci jataay bi nga xam ne jataay fàttalente la ak dollente ak soññante ba ñu gën a góorgóorluwaat ci li nga xam ne moo ñu fi indi te bañ a fi muy jaamu yàlla muy lu am solo tey nag day suñu tomb bis dañ koy jëmale ci jullit rek ak mbokkum jullitam di tomb boo xam ne bu am solo la ci soppante goo xamante ne moom lañ war a soppante ak bëggante goo xam ne moom lañ war a bëggante kenn ku nekk def sa moroom ni sa bopp bu loolu amee rek lépp luñ bëgg daañu ko am te loolu nag dafa nekk ndigal loo xam ne yonent bi yàlla moo ko digle ci jullit ñi bëggante jaarale ko ci làmmañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye day mel ni itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum kenn ku ne xam na ne ci loolu rek la doon dox ci loolu la nekkoon moom sëriñ bi kon daanaka référence bi mën naa bañ a sori buñ ko commencé ci sëñ bi rek daanaka day doy sëkk ndax buñ duggee ci sëñ bi rek lim ci indi ak lim ci jëf ak lim ci bind dolli ci ni muy jàlle ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ci moom la ñuy commencé day nekk loo xam ne lu doytalu lay doon ci ñun ci tënk danañu mën a soññu man noo jaajaat bañ gën a bëggante gën a soppante te yàlla rek tax kon mbokk yi jullit dafa war a yéene mbokkum jullitam aw yiw bëggal ko jàmm xoola yonente bi alayhi salaam dafa jéggi sax jëflante bi waaye daa jiitu ci yéene ndax yéene dafa war a jiitu sax jëf nit ki bu fekkente ne yéene na mbokkum jullitam yéene bu rafet yéene ko yiw du jëflanteeg moom jëf ju safaanoo ak lu baax nit ki boo ko yéenee lu baax looy jëflanteeg moom rek lu baax lay doon ak lu rafet moo tax yonente bi kon dafa jéggi woon sax laataa mu ñëw ci jëf ji dafa jiital yéene ji ne na ngeen di yéenante yiw na ngeen di yéenante lu baax te yéene nag day lépp solo sax ndax yéene moom kenn ku ne xam na ni nit mën naa jëf-jëf te bu fekkente ne yéene ja sellul jëf ja du ko jariñ dara ci digganteem ak boromam waaye nit ki mën naa jëf ju xeebu ci ay bët waaye su fekkente ne yéene ja rëy na suñ borom subhaanahu wa taala mën na ko cee fay lu kawe njortam ndax innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa suñ borom subhaanahu wa taala lépp li ko ëppal solo ci jëf ju mën a doon mooy yéene moo tax yonent bi ne na ngeen di yéenante lu baax te jëflante lu baax yéen ñi nga xamante ne yéen samay mbokk dafa waxoon sax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbuhu li nafsi kenn ci yéen do angam du mat mukk lu dul ne daa yéene mbokkam jullitam li mu yéene boppam loolu it buñ demee ci Serigne Touba jàngale na ci lu bari boo demee xool ndénkaan lim dénkoon sëñ Daam Abdourahmane Lo
tudde woon ko Fathul Manaan fii jawaabi Abdirahman mi ngi ko doon wax naan yaa ayyuhal muridu ahbib li kulli muminin ma tuhibbu li nafsi tadxulil jannata bi xayri xisaab. maa ngi lay digal yow sëñ Daam Abdurahmaan Lo jullit bu nekk ak fu mu mën a jullitoo na nga ko yéene li nga yéene sa bopp soo ko defee daal bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci nga tabbi aljana ci lu ënt ak benn xisaab. moo taxoon mu daan digal taalibe yépp loolu. sëriñ bi kon daana digal mbokk jullit yépp ñu yéenante lu baax waaye rawatina murit yi. ñu ngi siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi ñëpp soxna Muslim ñu ngi lay siyaare sëñ Tàkko Milan ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi Baye Abdou Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax moom it mel na ni mi ngi topp jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi ñëpp bàyyiwuñ kenn. Sëñ Tuubaa kon loolu la ñu digaloon loolu foofu la ñu tegoon itam ci ñuy yéenante lu baax di ko diglante itam moo tax daana wax ne kunu muhibbina al xuyur al jamia xalqi ilahina al muqaddim al badix mbooleem mbindeefi suñ borom yépp na ngeen leen yéene aw yiw te na ngeen leen yéene lu baax te yàlla rek tax. daana wax moom sëriñ bi ne njariñ li nga xamante ne dana juddoo ci képp ku bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam man habba lil aqi lasi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbuhu képp koo xamante ne dafa yéene sa mbokkum jullit dangaa yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp bokk na ci lim lay may mooy ridwanullahi tabaraka wa taala. sëñ bi daana wax ne bokk na ci njariñ yi nga xamante ne si ni nit bu yéenee mbokkum jullitam njariñ yooyu dana ko am mooy récompense ba mu cee jële mooy am ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla kenn ku ne xam na ni gaa yi yàlla yépp ak gaa yu baax yépp loolu rek moo leen taxoon di daw moo leen taxoon di sonn. sëñ Muntaxa da koy faral di wax lu baree bari nee na gaa yu baax yi nit yàlla yi ñoom àjjana taxu leen di jaamu sawara taxu leen di jaamu waaye li ñu leen tax di jaamu mooy jëmmi yàlla ak bëgg yàlla ak bëgg a làq ngërëmal yàlla ridwanullahi tabaraka wa taala kon lu am solo la. te loolu Sëñ Tuubaa wax naa ko léegi ci abiyaat yooyu ma jàng mooy que ni bokk na ci li muy jural nit ki moom bëgg sa mbokkum jullit yàlla rek tax mooy dalay jural ngërëmal sa borom subhanahu wa taala te loolu rek la nit ñëppi sàkku wax na ne muccuk àdduna ak àllaaxira jullit mënu koo am lu dul ne rek dafa tënku ci mooy yéene lu baax wax lu baax def lu baax ak saxit ci lu baax assalaamatu wal aafiyatu fi daarayni tatawalladaani assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axira tatawalladaani min niyatil xayri wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamat xayri. ñeent yi daal képp koo xamante ne bëgg naa mucc àdduna ak àllaaxira faaw mu sax ci yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax ak saxit ci lu baax waaw. wax yooyu nag maa ngi koy tuxale ci tomb yi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana ko tombal mag ñi yaakaar naa ki ñuy faral di yër téer Sëñ Alaaji Mbàkke dañ ci gis tomb yooyu nga xamante ne sëñ bi daana ko tombal mag ñi ndax kenn ku ne xam na ne ci mujjam bi mu jógee ci tukki bi lu ci gën a bari daan tombal mag ñi ay tomb yoo xam ne wax yu gàtt lay doon ci tënku waaye day bare fees del ak ay njariñ dak xekkam lay doon muy lu am solo. ci mujj gi bi mu demee ba xat la ko daan def am na benn bis sëriñ bi génn dajale mag ñëpp ne leen ndax xam ngeen luy tul mag ñi ne ko waa xam nañ luy tul mu laaj leen ni leen mooy lan am ñu wax ne ko tul mooy loo xam ne ku am weñ ju la dugg mun leen kaay leen ma jox leen tul joo xam ne moo ëpp doole ñenn ñi jàpp ne sëñ bi leen di bindal wala yu mel noona mu daal di tomb ñetti tomb daan ni bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene itam kenn lu bon ni boo defee loolu nag ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene lu bon lii ci kawam dong lay delluwaat ni leen tula ngi noonu joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj mukk kon dañoo war a xam ne yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp loola day lu mënta ñàkk bu ma mënoon a wax dama naan waajib la bu ma nee waajib la nag day loo xam ni kon farata la ci nit ki def ko jullit bu nekk farata la ci yow li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit ndax loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal te yonente bi alayhi salaam kenn ku ne xam na ni wa maa yantiqu anil hawa du waxe mukk ci bakkanam wala bànneexam déedéet waaye lépp lu muy wax rek da koy sukkandiku ci boromam subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne nag moo ñuy ñëw yeesalaat jàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko fàttali saa su nekk kenn ku nekk xam na ne du ci wàññi dara ci li yonente bi indi woon xanaa kay lu mu ci mënta jëmale ca kanam ngir nit ñi gën cee mën a jariñu du ci wàññil tolli tarafatal ayni kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ndax daa ñëw di yeesal si lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu la wax sunnatul harra kon kenn ku nekk xam na ne moom du ci wàññi dara xanaa kay yokk liggéey bi rek nit ñi gën cee mën a jariñu kon moo tax damay faral di wax ne yéenante yiw ak lu baax ci sa diggante ay mbokki jullit loolu waajib la farata lay doon ci jullit bu nekk mu def ko
te loolu mooy lu am solo. Jullit bu nekk lim yéene boppam ci wiw ak mucc tey ak ëllëg loolu la war a yéene mboolem jullit ñëpp. te Serigne Touba nag ci boppam sax moom loolu la ci wax digle ko ci, waaye anam bi mu ci taxawee daa gën a yaatu. boo demee ci mbindam da nga gis maanaam qalbiyan wil xayrati xalaaxe li wàcc baaxin kaana li bilaaqis, maanaam sama xol daal aw yiw la ëmbal mbooleem bindee suñ borom yépp, te loolu suñ borom mi leen bind dong moo tax ma jàppe leen noonu. am na sax lu gën a yaatu loolu lu mu bind moom sëriñ bi loo xam ne mu ngi ci majmaa bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko dajale. dafa wax ni lii kat ki bind lii mi ngi xamal képp ku ko gis ne jéggal na képp ku ko tooñ, te it moom du ñaan yàlla ab tooñkat, du ñaan yàlla ab tooñkat. te it mi ngi xamal mbooleem jullit ñi jébbalu ci moom ñëpp ni mi ngi leen di ñaanal suñ borom jéggal leen. xamal jullit ñëpp nag ne lim yéene taalibeem yii jébbalu ci moom la yéene mbooleem ñi nga xamante ni duñu ay taalibeem. xanaa loolu doyoon na sëkk. koo xam ne dafa seere ne maa ngi leen di seereloo yéen ñi nga xam ne xëy na di ngeen jàng sama mbind mi may bind man Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba wala ngeen koy yër wala ngeen koy dégg. maa ngi leen di seereel ne li ma yéene sama taalibe yi nga xamante ne ñoo jébbalu ci man loolu laa yéene mboolem jullit yi nga xam ne xëy na sax ñëwunu jébbal ma seen bopp. jenn yéene ji rek laa am ci ñoom. muy xamle itam ne moom du doon koo xam ne kuy yéene kenn kuy tooñ kenn la, waaye nag mu ngi jéggal ñëpp ñi nga xamante ne dañ koy tooñ. waaye na ngeen xam ne nag du ñaan yàlla mukk ab tooñkat. xanaa loolu moom bu ñu yemoon ci loolu rek te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. mi ngi ci majmaa bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko mool. kooku daa ëmbalul woon kenn benn xaar ma yàlla moom sëriñ bi, ndax nit ki kat Sëriñ Saliou Mbacke daan wax ne njàngale mi ëpp solo ci njàngale mooy da ngay nekk ci mbir ba pare di ci woo nit ñi. Sëriñ Tuubaa nag moom toogul fi mu toog naan dem leen nangam. Sëriñ Tuubaa daa li muy digle lépp boo ko xoolee da nga ko ci seen te boo ko xoolee da ngay xam ne li muy digle boo doon góorgóorlu sax mënoo ko cee dab, waaye dina tax nga mën a am yow li nga bëgg ci sa tolluwaay. moom foofu la nekk. bu naan jullit ñi bëggante leen, jullit ñi soppante leen, daa fekk moom mu jëfe ko jëfin woo xamante ne kenn du ko ci dab ba pare mu wëlbatiku nag ni jullit ñi def leen nii. nit ki nag kon booy digle cangaay laa war a fekk nga sangu ba set wecc. sëñ bi nag noonu la meloon, daa ñëw bay ci toolu yonente bi alayhi salaam, bay ci lislaam ji mbay moo xamante ne bay ci sas boo xam ne gaa yi ko jiitu woon mënuñu ko woon, donte bëggoon nañ ko yegguñu ca woon. ñii ñëw ci ginnaawam it kenn du ko ci dab, ndax fa la ko ci suñ borom defal. loolu tawfiix la ju ko suñ borom defal ci lislaam ji. léegi nag mu woon nit ñi nag ngi leen kaay leen ñëw leen roy leen ma ci lii, bu ngeen ci jaaree di ngeen am ngërëmul yàlla ridwanullahi tabaraka wa taala. kon lu am solo la. moo tax loolu mu wax ci majmuwa bi lu am solo. Sëriñ Tuubaa bëgg gi nga xam ne daf ko bëggoon jullit ñëpp, yéena jullit ñëpp aw yiw, yéena leen jàmm ak tawfiix. moo tax chaque fois da ngay gis ci biir ay ñaanam muy ñaanal jullit ñi naan yàlla na nga musal jullit ñi defal leen jàmm. wasif li xayrihimu sheytaane fi abadin wal takfihim kulla ma yashu min al bashari. maa ngi lay ñaan nga musal leen ci seytaane, musal leen ci bépp wala képp koo xam ne tooñkat la. xafiisu suñ ummata xayril mursali anil lasina kafaru bi rusuli. maa ngi lay ñaan yow suñ borom nga aar xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci képp koo xam ne tooñkat la wala képp koo xam ne day weddi sa yonante yow yàlla. daan leen ñaanal sax suñ borom defal leen ndimbal. awsil li ummati nabiya ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran xasisan yashmalul kibara mahsiari rutlahun man baara. maa ngi lay ñaan yow suñ borom xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal na nga leen defal ndimbal loo xam ne da leen di dimbali ñoom ñëpp daj leen ñoom ñëpp, du bàyyi kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp rek. képp koo xamante ne rek comme ni ma ko waxoon léegi yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, yow suñ borom maa ngi lay ñaan nag na nga ko dimbali. waaw yow daal yàlla na nga dimbali mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñettey góor wala ñettey jigéen. daan ñaan sax buñ nekkee ci jafe-jafe suñ borom xeet li leen ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. shafaatal muxtaari wajhi sa saman li jumlatil minnati waahibal aman. suñ borom yow mi nga xam ne yaay may jàmm, maa ngi lay ñaan nga xeetali jullit ñi ci jamono ji metti na ci ñoom, jafe na ci ñoom, maa ngi lay ñaan nga xeetali leen ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa ne comme waxtu bi léegi mu dab ñu fi may tënke rek mu nekk tàggoo bu dul tàggoo mooy Sëriñ Tuubaa dafa yërëmoon jullit ñëpp, yéena jullit ñëpp, daf leen daan ñaanal dem ba yàgg sax day romb ñaan gi nga xam ne daf leen koy ñaanal. day dem ba mujj sëriñ bi day saraxu di tinul jullit ñëpp, di leen tinul ci kanamu borom moom subhanahu wa taala, di leen layal wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaxashum bi kusri san bihim. maa ngi lay ñaan yow yàlla nga xettali jullit ñi, ñeewanteel jullit ñi, yërëmal jullit ñi yow yàlla. maa ngi lay ñaan yow suñu borom ne ñii daal bu leen toppee seen bàkkaar yu bari yi. ni ko nag gaa ñii di xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam
na nga xam ne yow yàlla bu ñu defee naka sudul noonu bu ñu wàccee li nga leen digal itam ak doomu aadama dong ma leen ko yóbbee waaye seen xol yi boo ko xooloon yow dong yaa ci nekk yow suñ borom ëllëg yi itam yaakaaruñ fa kenn ku dul yow kon maa ngi lay ñaan yow yàlla na nga leen jéggal yow yàlla na nga leen defal njéggal te yërëm leen ni ko nag yërmande ak njéggal googu ma leen di ñaanal ci yow yàlla boo leen ko joxee yow yàlla du wàññi dara ci sa nguur gi boo leen ko joxute itam du yokk dara ci sa nguur gi yow yàlla ndax yow sa nguur gi gu mat la te ñoom ñii nag boo leen ko joxul seen dara du baax kon maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te yërëm leen falaa tuwaaxisxum bimaa laa yanqusuq wa lahumu xubbil lasi laa yanfa'u li nga xam ne boo leen ko joxee du la wàññi dara te boo leen ko joxul ñoom seen dara du baax maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jox leen ko muy njéggal ju mat wax ko feneen ni ko yow suñ borom gaa ñii di waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amuñu kenn ku dul yow kon geestu leen te yërëm leen laysa li ummatin nabi siwaaka yaa waaxidan ak sartali yadwaaka gaa ñi daal di jullit ñi amuñu kenn ku dul yow kon yow yàlla maa ngi lay ñaan nga geestu leen kon Serigne Touba ku bëggoon jullit ñi la ku leen yéene woon yiw la ku leen daan tinul ci kanamu boromam la subhanahu wa taala loolu day feeñ ci xasidaam yu baree bari nekk kon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lim ëmbaloon jullit ñi ëmbalu ko kenn koo xam ne waxuma la jullit ñi waaye kuy ñaan bay wax irham jami al wara kon kooku romb na sax jullit ñi waaye nag lépp lu ko gënaloon moom Serigne Touba amul lu ko fee ci lim gënoon a bëgg mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ko jaraloon léppam moo ko jaraloon léppam kenn ku ne xam na ne tukkeem bi da ngay gis ne day wax ne li bokk na ci li tax sama tukki bi ma bëgg ma koy ñaan suñ borom may ma ko ma dem di ko diggéey ji njool màkk sallallahu alayhi wa sallam mooy ma dem nekk koo xam ne su ma demee damay nekk xaadimu rasul yi waaye ci biir tukki bi loolu laa ciy ñaan waaye loolu noonee ma koy ñaane itam noonu laay ñaane nag sama tukki bii yow yàlla maa ngi lay ñaan mu doon shafi'an li xaw mi na nekk loo xam ne dañ ci jaare defal tawfiix defal njéggal muccal mboolem ñi nga xamante ne ñooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon lépp loo xamante ne si ni dañ na ko fépp foo xamante ne jaar na fa la ko waral loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li sës ci moom koo xam ne tas nañ ay këram génne nañ ko fitnaal nañ ko exilé ko sonal ko te coono boobu yëpp mënoon ko cee bañ a fekk waaye li taxoon ma ko doon def dara waralu ko woon lu dul bëgg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën a amuk dal amuk teey mën a jaamu yàlla ci seen teey gi bakkan lépp loo xamante ni suñu borom digal na leen ko ñu def ko te dara du leen déranger loolee moo waraloon ñu génne ko loolee moo waraloon ñu sonal ko loolee moo waraloon ñu tas ay taalam tas daaree sonal ko génne ko réew mi xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarrahat waaw lépp li ko waraloon mooy li mat xi maanaam tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ca tagg yi sax ni ma koy tagg sama yéene ji ma ci am li nit ñi gis ba ko yéem man li ma ci yéene man Cheikhul Khadim ëpp na loola kon Serigne Touba radiyallahu anhu jullit ñee ko ñoroon moo tax damay faral di wax gars yi ne leen Serigne bi jullit la xam Serigne Touba jullit lay compter waaye compter wul benn parti wala benn xam naa ne comme waxtu wi léegi mu dab ñu fi may tënke rek mu nekk tàggoo bu dul tàggoo mooy Serigne Touba dafa yërëmoon jullit ñëpp yéene jullit ñëpp daf leen daan ñaanal dem ba yàgg sax day romb ñaan gi nga xam ne daf leen koy ñaanal day dem ba mujj Serigne bi day saraxu di tinul jullit ñëpp di leen tinul ci kanamu borom moom subhanahu wa taala di leen layal wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxashum bi kusri san bihim maa ngi lay ñaan yow yàlla nga xettali jullit ñi ñeewanteel jullit ñi yërëmal jullit ñi yow yàlla maa ngi lay ñaan yow suñu borom ne ñii daal bu leen toppee seen bàkkaar yu bari yi ni ko nag gaa ñii di xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne yow yàlla bu ñu defee naka sudul noonu bu ñu wàccee li nga leen digal itam ak doomu aadama dong ma leen ko yóbbee waaye seen xol yi boo ko xooloon yow dong yaa ci nekk yow suñu borom ëllëg yi itam yaakaaruñ fa kenn ku dul yow kon maa ngi lay ñaan yow yàlla na nga leen jéggal yow yàlla na nga leen defal njéggal te yërëm leen ni ko nag yërmande ak njéggal googu ma leen di ñaanal ci yow yàlla boo leen ko joxee yow yàlla du wàññi dara ci sa nguur gi boo leen ko joxute itam du yokk dara ci sa nguur gi yow yàlla ndax yow sa nguur gi gu mat la te ñoom ñii nag boo leen ko joxul seen dara du baax kon maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te yërëm leen falaa tuwaaxisxum bimaa laa yanqusuq wa lahumu xubbil lasi laa yanfa'u li nga xam ne boo leen ko joxee du la wàññi dara te boo leen ko joxul ñoom seen dara du baax maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jox leen ko muy njéggal ju mat wax ko feneen ni ko yow suñ borom gaa ñii di
waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amuñu kenn ku dul yow kon geestu leen te yërëm leen laysa li ummati nabi siwaaka yaa waxidan ak sartali yadwaka gaa ñi daal di jullit ñi amuñu kenn ku dul yow kon yow yàlla maa ngi lay ñaan nga geestu leen kon Serigne Touba ku bëggoon jullit ñi la ku leen yéene woon yiw la ku leen daan tinul ci kanamu boromam la subhanahu wa taala loolu day feeñ ci xasidaam yu baree baree bari nekk kon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lim ëmbaloon jullit ñi ëmbalu ko kenn koo xam ne waxuma la jullit ñi waaye kuy ñaan bay wax irham jami al wara kon kooku romb na sax jullit ñi waaye nag lépp lu ko gënaloon moom Serigne Touba amul lu ko fee ci lim gënoon a bëgg mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ko jaraloon léppam moo ko jaraloon léppam kenn ku ne xam na ne tukkeem bi da ngay gis ne day wax ne li bokk na ci li tax sama tukki bi ma bëgg ma koy ñaan suñ borom may ma ko ma dem di ko diggéey ji njool màkk sallallahu alayhi wa sallam mooy ma dem nekk koo xam ne su ma demee damay nekk xaadimu rasul yi waaye ci biir tukki bi loolu laa ciy ñaan waaye loolu noonu ma koy ñaane itam noonu laay ñaane nag sama tukki bii yow yàlla maa ngi lay ñaan mu doon shafi'an li xaw mi na nekk loo xam ne dañ ci jaare defal tawfiix defal njéggal muccal mboolem ñi nga xamante ne ñooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon lépp loo xamante ne si ni dañ na ko fépp foo xamante ne jaar na fa la ko waral loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li sës ci moom koo xam ne tas nañ ay këram génne nañ ko fitnaal nañ ko exilé ko sonal ko te coono boobu yëpp mënoon ko cee bañ a fekk waaye li taxoon ma ko doon def dara waralu ko woon lu dul bëgg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën a amuk dal amuk teey mën a jaamu yàlla ci seen teey gi bakkan lépp loo xamante ne suñu borom digal na leen ko ñu def ko te dara du leen déranger loolee moo waraloon ñu génne ko loolee moo waraloon ñu sonal ko loolee moo waraloon ñu tas ay taalam tas daaree sonal ko génne ko réew mi xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarrahat waaw lépp li ko waraloon mooy li mat xi maanaam tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ca tagg yi sax ni ma koy tagge sama yéene ji ma ci am li nit ñi gis ba ko yéem man li ma ci yéene man Cheikhul Khadim ëpp na loola kon Serigne Touba radiyallahu anhu jullit ñee ko ñoroon moo tax damay faral di wax gars yi ne leen Serigne bi jullit la xam Serigne Touba jullit lay compter waaye compter wul benn parti wala benn. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.